أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. bokki jullit yi, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci mbaaxu yàlla tey ñu indil leen waxtaan wu am solo mu di addiinu an nasiha, bi maana diine laayante biir la. mu mel ni addiinu an nasiha bëgg nañ ci def waxtaan yu am solo tabarakallahu ngir ñu mën ko jariñoo, ndax laaye biir mooy xam lu baax wax ko nit ki, wala nga gis lu bon nga fexe ba mu moytu ko. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo dee xool diine ca dëgg-dëgg loolu moo di diine. moo tax mu waxoon ne addiinu an nasiha. qulna liman ya rasulallah? qaal lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. moo tax tey suñu laayente biir dañ koy def ci tabarakallahu jikko yu am solo. bi ci njëkk mooy ñu fexe ba moytu lii ñuy tuddee ger, mu di corruption. réew mu yàqu corruption moo ko yàq. tabarakallahu bu bëree ci réew rek nit ñi taayel, kenn dootul liggéeyati. su bëree ci réew rek musiba ak balaa yi commencé dugg. te itam képp kuy dunde ger, mu di corruption, safara moo lay mujje. kon képp kuy dunde ger nitu safara la. man yakulu suxta taakuluhu naar. képp kuy lekk ger safara dana la lekk ëllëg. kon gere ngi ci kër yi, mu ngi ci ëtt yi, mu ngi ci mbedd mi, mu ngi ci pénc mi, mu ngi ci réew mi. nit ñi seen jëflante li ci ëpp corruption la, ger ci lépp na. ci police, ci tribunaux yi, ci tabarakallahu marché yi. waaw da ngay jaay sax, waaw am ko dugg ca diggante ba ngir wut lum ca am. ci hôpitaux yi, ci lépp gere ngi ci. kon mu mel ni bu ñu dee ay jullit te suñu dund ger ëpp ci, kon dañuy jàpp ne ñi ëpp ci ñun safara la nu jëm, wal iyaazu billah, bu yërmande yàlla ñëwul. kon man yakulu soxta, képp kuy lekk ger, kuy dunde corruption, taakuluhu naaru, safara dana ko lekk ëllëg, ndax safara kuy mujj. te kat àdduna lu mu gudd yaa jàpp ne gudd na, waaye lu gàtt la. ndax wa dunya saa, àdduna benn waxtu la, benn heure rek la. wa dunya àdduna saatun, benn waxtu rek la. dañu laajoon ci yàlla noox ne ko dund nga fi 1000 at, noo gisee àdduna? mu ne dafa mel ni benn waxtu laa fi dund, wala sax ay minutes yu néew laa fi dund. ndax àdduna dafay sàmbandaay benn néeg, bi maanaa daf may niroog benn néeg bu am 2 bunt. ma dugg ci bunt bi, génnee ci bunt bale. kon li ma fi yàgg bi dee ñëwee dafa mel ni ay minutes yu néew laa dund ci àdduna. kon nag soo bëggee jariñoo àdduna, ijaalha taa, da ngay jël àdduna def ko mu di ak topp yàlla. waxtu yi la fi yàlla may, tabarakallahu bis yi la fi yàlla may, nga fexe ba jariñoo ko ci topp yàlla. fexe ba lu yàlla bëgg nga nekk ca, lu mu bañ nga moytu ko, di jëfandikoo ndigal ya, di moytu tere ya. ndax kat nafsuka tamaa, sa bakkan bi yàlla da ko mooñ ci muy bëgg rek di xemmeem.
lu ne dina la ci dugal soo ko moytuwul rek mu sànk la dugal la ci kàmb godul génn mukk te moo di kàmbu safara. su ko defee danga koy yar nag tarbiya ko nooy tarbiya sa bakkan mooy danga koy tarbiya ci doylu allimha al qanaa danga koy jàngal ak doylu su ko defee ci nga koy mën a nag dominer ci nga koy mën a not ba mu mën di topp yàlla ci ay ndigalam di ko moytu ci ay tereem. mu mel ni àdduna soo bëggee yàlla dimbali la da ngay fexe ba moytu ñett yi. mooy fexe ba yar sa doom ba mu yaru ndax ku yarul sa doom dafay nekk doomu xaraam te ibnul xaraam société bu mu bari société ba dañuy dund ci coono dañuy dund ci problème. mooy li dal Sénégal xale yoo xam ne amuñu worma ci seen bopp amuñ ko ci seeni wayjur amuñu ko ci sëriñ si amuñu ko sax ci yàlla mi leen bind muy ibnul xaraam. kon boo amee doom na nga ko yar na nga ko yar ba mu xam xaqi boroomam na nga ko yar ba mu xam xaqi wayjuram na nga ko yar ci muy wormal mag di yërëm xale lu ko mooy rek dafay nekk ibnul xaraam. na nga ñaan yàlla musal la ci ngay dogog mbokk ndax ku dog mbokk yàlla génne la ci boppam génne la ci yërmande. wa akilu rizqil aytaam nga ñaan yàlla itam yàlla musal la nga bañ a lekk alalu jirim ndax ku lekk alalu jirim dugg safara ndax safara lay lekk ci biiram moom aji lekk ci alalu jirim. ñett ngi ni ñoo xam ne soo bëggee jàmm na nga leen moytu bul leen def ànd bul xaritoog ñoom. ka ca jiitu moo di al ahmaqu wa qalilul himmati wa qalilul murua. ab dof kenn du ko def xarit kenn du ànd ak moom. ku tayeel kenn du ko def xarit kenn du ànd ak moom ndax daf lay wàll jikkoom. ndax gaynde gu tayeel xaj bu sawar a ko gën. soo amee ay àndandoo yoo xam ne dañoo néew bëgg-bëgg biiru ganaar la nu yor bu ñu lekkee ba suur foog nañ ne am nañu àdduna ak li ci biir bu ñu naanee ba màndi foog nañ ne am nañ àdduna ak li ci biir su ñu amee ñetti mbubb yu bees yu ñuy awante foog nañ ne am nañ àdduna ak li ci biir. ñu mel noonu tabarakallahu boo leen defee xarit tardé ñooñu ñooy yaakaar seen kër bàyyi def ko kër tabarakallahu di xuloo ca ndono la. waaye boo àndee ku am yitte tabarakallahu da ngay fekk say wayjur amuñu dara nga fexe ba dugal koom-koom ci kër gi waaye doo yaakaar ci sa wayjur ndax doon sa baay moo gën donn sa baay. kon na nga nekk ku am yitte ku tàyyeel bu ko def xarit. wa qalilul muruati boo dee wut koo àndal na nga wut ku am personnalité ku diiñ ku am fulla ak fayda ci boppam waaye bul fekk mukk ku doyadi ku ñàkk jom te ñàkk personnalité nga koy def ànd ndax dafay tax nga doyadi. ñett ngi nii soo leen dégloo koo amoon mën nga koo ñàkk. soo leen dégloo musiba bu ne mën neen la caa dugal. moo di alkadaabu wannamaamu wa shaahidu zuur. alkadaabu fenkat soo ko dégloo mu xañ la ñépp dana la xañ ba xañ la ko cher ci yow. moo tax Maam Alaaji Mansour daan wax ne ñaar mënuma leen a bëgg man Mansour muy mag muy fen ak ndaw lu bëgg daraja.
mag bu dee fen da ngay foog ne lu mu wax rek dëgg la ndax âge ba ngay xool diwa ko wax mag mu toll ni moom sañ naa fen tabarakallahu te léegi mag ñe dàq fen ndaw ñi. kon bul déglu mukk fenkat ndax boo ko dégloo mu yàqal la képp koo amoon. annamaamu bul déglu mukk ab rambaaj boo ko dégloo mu yàqal la sa jabar, yàqal la say doom, yàqal la say frère, say mbokk, say sœur, yàqal la sa dëkk ak say dëkkaale, yàqal la képp koo amoon te dara xewul moom moo fa nekk rek di waaba jiba di ruube. kon boo dégloo rambaaj dana tax koo amoon muy ku baax ci yow rek nga ñàkk ko. wa shahidu zuur bul déglu itam kuy sos boo ko dégloo mu dugal la ci erreur, dugal la ci musiba. kon ñett ngi nii bu leen jox sa nopp, muy fenkat, rambaaj ak soskat. ñett ngi nii ba tey bu leen def ànd ndax danger leen ci sa dund, mu di alxasuudu wa saaxibul ayni wa gaadibul walidayn. bul ànd ak mukk alxasuudu ko añaan ndax danga koy jàppee xarit te loo am yéenewula ko, loolu tax bu ko def ànd. wa saaxibul ayni bul ànd ak itam boroom bët bu aay, mooy koo xam ne loo am teg na ca bët, moom la ko yàlla defal xoolu ko, waaye yow li la yàlla defal rek la xool. moom gisul daray boppam mais la nga am rek la gis, te bëtam baaxul ndax lu bëtam tege rek mu yàqu, ndax yéenewu la dara. kooku la ñu tuddee al maayuun. moom la Cheikh Sidi Haaji Malik si doon muslu ca ñaanu wadifa ga ne wa aynin wa aynin wa shayatini. kon nag képp koo àndal mu teg la bët rek ba ko, ndax ànd ba yaa ciy loroo, ndax bëtam daf lay yàqal. wa gaadibul walidayni képp koo xam ne ñaari wayjuram dañ koo mere, maanaam gaadibul walidayni moo ko xamante ni bëggul ay wayjuram, ay wayjuram bëgguñu ko. xanaa sax damay wax ne moom moo bañ ay wayjuram, wante wayjur mënta bañ doomam, waaye nag mën nañoo bañ jikkoom. ki jikkoom bon ba nga xamante ni ay wayjuram dañ ko jéppi ngir jikkoom, moom itam mu ñaaw jikko ba bëggul ay wayjuram, bis bu ne mu ngi ci lu naqari ay wayjuram. nee na ñett ñi boromi gaaf leen, na nga leen moytul ma ko añaan, moytul ma borom bët bu aay bu la yéenewul jàmm, moytul ma itam tabarakallahu gone gu ay wayjuram rëbb. tabarakallahu kon mbokk yi, lii leen indiloon tey ci suñu bind bi ñu tuddee ad-diinu an-nasiha. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.